asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki wa jaadilhum billati hiya ahsan ñu ngi leen di nuyu ak fépp fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf. ñu ngi ñaanal suñu bopp jaxamatu di leen ko ñaanal. ñu ñëw def fi ñaari laaj bàyyil ko Cheikh Alpha Ba bu paree mu ñëw leeralal ñu ko incha allah. Cheikh Alpha, suñu laaj bi njëkk mooy lii ñuy wax sëriñ ñi te mu am Sénégal, sëriñu aada, mooy sëriñ boo xam ne jàngalul say doom lurut seen maam, xëj na moo jàngaloon seen maam, ñu ñëw di ko doonante. léeg-léeg nga dem ba am ñoo xam ne sax bu seen bàyyi faatoo sëriñ si ñëw doon na njaboot gi, jël leen dugal leen ne mooy seen sëriñ. ndax sëriñ boobu amoon na jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam? bu fekkee amoon na ci, nga leer lañu ko. bu fekkee amul ci woon gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi mu yaroon mooy saxaaba yi, ndax amoon na ci? bu fekkee amul foofu itam, ndax ci taabiyeene yi sax ndax foofu itam amoon na fi? loolu mooy laaj bu njëkk bi. ñu def beneen audio bi, def ci beneen laaj bi moom itam incha allah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiqu àdduna ak alaxira. laaj bi nga xam ne Cheikh Moustapha moo la fi bàyyi, tontu bi mooy lu mel noonu amul woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. diina lislaam nekkul donnante, nekkul loo xam ne dañ koy donn ci askan, waaye diina lislaam dafa tegu ci xam-xam. ki gën a am xam-xam wala ku gën a jàng, kooku mooy ki nga xamante ni moom la ñuy wax sax muy njiitu jullit ñi, wala ki nga xam ne moo war a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee àdduna ka ko wuutu mooy Abu Bakar. te Abu Bakar du mbokkam bu ko jege, bokkul ci bani Hashim, waaye pourtant ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee fii kenn xoolul ci njabootam ñu ngi fi woon, maanaam ay mbokkam ñu ngi fi woon, mbokk yu ko jege. Ibnu Abbas mu ngi fi woon, bàyyi taxam di Abbas mu ngi fi woon, yaakaar naa Abdullah ibnu Zubayr cousin moom la, wala doomu bàjjanam mu ngi fi woon, ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi fi woon, ñoo xam ne ñoo gënoon jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xuseyn mu ngi fi woon, Xasan mu ngi fi woon, Ali ibn Abi Talib mu ngi fi woon. Ali nga xam ne moo yonent bi seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay. waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, saxaaba yi lan lañ xool? est-ce que dañoo ne comme que yonent bi moo faatu bokk ci banu Hashim, kay jiite julli ñi faaw bokk ci banu Hashim? déedéet, dañoo dem xool ka ëpp xam-xam ak ka ëpp ngëneel ci diine lislaam, muy Abu Bakar Siddiq. moo ëpp xam-xam ca jamono jooju, moo ëpp tamit yeneen saxaaba yi ay ngëneel, ndax ngëneeli Abu Bakar yu rot ci alquran ak sunna bañ ko dajalee gis nañ ni ginnaaw yonente bi newul ci kenn. moo tax saxaaba yi ci loolu wala ci loolee lañu tànn ki nga xamante ni moom mooy Abu Bakar. niki noonu ba fi Abu Bakar jógee tamit xooluñu ci njabootu Abu Bakar. pourtant boo xoolee Abdurahman ibn Abu Bakar mu ngi fi woon, am na tamit doomam bu ñuy wax Muhammad ibn Abi Bakar. pourtant ñooñu kenn falu leen, nawuñu comme moom Abu Bakar la rek faa ñu xool ci njabootam, waaye dañoo dem xool keneen tamit koo xam ne sori na Abu Bakar lool ci deret, donte fa ñuy bokk ak Abu Bakar mooy ay maam, muy Omar ibn Khattab radiyallahu anhu.
ndax dañoo gisoon ginnaaw Abu Bakar ca jamono jooju ka ëpp xam-xam diine lislaam ak ka ëpp ay ngëneel yu rot ci moom ci alquran ak sunna ginnaaw Abu Bakar mooy Omar ibnul Xataab ba nee nañ sax beneen yonente bu doon am Omar lay doon. niki noonu Omar ibnul Xataab ba mu fi jógee moom it xooluñu ci dereetam ndax dereetam a nga fa woon ku ci mel ni doomam di Abdullah ibn Omar mu fa woon waaye kenn falul Abdullah ibn Omar dañ ko teggi dem xool ci banu Umayya muy Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu. Usmaan it moom it ba mu fi nekkee ba jóge fi ay mbokkam ñu ngi fa woon waaye kenn newul na ko mbokkam doon na waaye dañoo xool ka ëpp xam-xam jamono jooju ginnaaw Usmaan ëpp ay ngëneel muy Ali ibnu Abi Taalibin radiyallahu anhu. comme lii nii nga xam ni moom moo am jamono jii ku toog ba doyal ci turu diine jaare ko ci turu diine ne diw ko dafay nekkal diine ci am ay taalibe ñu koy liggéeyal di ko bayal di ko jaamu mu nekk genre société boo xamante ni moom bu fi jógee jox rakkam wala jox doomam nga xam ni benn famille rek ñooy toog di jëriñu ay milliards di jëriñu ñàkk nit ñi ak alalu nit ñi ak dooley nit ñi loolu du diine lislaam. yàlla borom subhaanahu wa taala nee na ittabiu man laa yasalukum ajran topp leen koo xam ne du leen laaj li ngeen yor. waaye ab xilaafa boo xam ni ab donnante ci diine boo xam ni luñ ko teg moom mooy ci deret ak ci nit ñi di liggéey di leen jox loolu nekkul woon njubu yonente bi nekkul woon njubu saxaaba yi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm la woon da daan sàmm di dundee da daan commerce di dundee ba muy takk Xadiija ak histoire beeg nu mel yépp xam ngeen ko da daan dem Shaam ànd ak bàyyi taxam Abu Talib jëli marchandise bu ñëwee Màkka ñu jaay niki noonu ba ko Xadiija embauché tamit noonu la doon def. niki noonu saxaaba yi ñoom ñëpp doon liggéey amul benn saxaaba boo xam ne da nga daan toog fi nga toog jiite nit ñi ci turu diine nit ñi ñëw di la jox. Omar ibnul Xataab ci jamonoom boo ñëwoon moom Omar ibnul Xataab bu nit ñëwoon nekk gan ne Omar laa soxla président dëkk bi Omar wallahi bu ñu la ko présenté doo ko gëm lu dul ni dangaa dem ba gisal sa bopp xam ni kii mooy Omar. bu dee yëre bu gën a ràpp ci dëkk bi moom mooy ki koy sol bu dee dàll yi gën a ràpp ci dëkk bi moom mooy ki koy sol ba sax moo mën Xataab ci jamonoom ba jamono xiif bi nga amee nee nañ da doon toog biir bi di écho ndax xiif rur di écho ndax xiif ñu naa ko amiru mu doo lekk dara mu ne duma lekk dara lu dul ni ñi ma jiite dañoo lekk. xoolal ñooñu fu ñu toll comme ñooñu kan mooy liggéey di leen jox. Usmaan Affan commerçant la woon daan jëli ay marchandises di jaay moo doon jël alalam di def ci diine lislaam te moo jiite woon julli ñi moom moo doon jël alalam di ko def kenn joxu ko nekkul alal buñ ko jox ne ko am déedéet alalam la daan jël moom Usmaan di ko joxe fi sabilillah. comme lii am nii jamono ji ñu gis lii ay naxe la ak i wuruj ci turu diine jaarale ko ci turu diine di lekk alalu nit ñi waaye nekkul benn yoon njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. léeg-léeg nag ñu lay nax naan la loolu dagan na parce que jaayante la yonente bi jaayante na ak diw ak diw waaw jaayante na diw ak diw waaye est-ce que daan nañ jël alal di ko jox
moom muy dundee mook yonte bi mook njabootam. yonte bi fu mu laajee alal rek cause l'islam la. xare moo taxaw wala ñu war a jënd benn teen wala am lu ñu jënd war a nekk waqf ngir ñeer jullit ñëpp yonente bi su boobaa lay laaj mu dellu ci njëriñu jullit ñi. waaye tey ñii nekk ci yoonu ci tarixa yi ñu tuddee ay kilifa diine kan moo ci am kan nga mën a wax ni kii lii lay liggéey. Aboubacar commerçant la woon, Umar da daan liggéey, Ousmane commerçant la woon, Ali ñeneen ak ñeneen saxaaba yëpp dañ daan liggéey. Abdurahman ibn Awf keroog ba mu ñëwee nekk ku ñàkk yorul jóge Màkka ñëw Madina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo génnee ci poosam ne ko am tàmbalil jëlil matt nga ñëw xar jaay. mu dem ñëw indi weccet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dellul bénéfice bi téye ko jëlal li nga jaayoon li nga jëndee woon nga jëndaat. noonu la def ba mu mujjee nekk ñu ëpp alal ci saxaabatul kiram. ñàkk jëriñoo lañ xamoon. waaye xalifa général boo xam ne yow amoo benn métier mënuñu wax lii ngay liggéey yow da ngay toog maanaam ñu lay jox par force ngay dugal tuddee loolu nag jaay tuddee ko ay adiya déedéet. loolu du yenn saa nekkul noonu la daan jëlee adiya déedéet. adiya boobu da nga koy forcer nit ñi yow loolu moom mooy li nga xam ni yow noonu ngay doxalee. boo jógee fi bàyyi sab doom kooku bàyyi fa ay doomam comme loolu bokkul ci njub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ay tappale la ak i naxaate yu ñu jaarale ci tur diine wallahu alam.